len fa taxawal nak di cheikh ahmed tidiane yum habib si waxna lu bari ci mom waye taxaw na fa taxaw bo xamne taxaw bu and défendre pur ci bir coalition bi waye mu da défendre coalition bi ci biti ndax lol moy and kon tay dañ fay ñew pour célébrer l'un des plus grands partis politiques du Sénégal, oui, le PUR. Il célébrait ses ñaar fukki at ak djuroom muy 25 ans lolu touti wul. Bari na tay ñu nek fi ci bir stade bi 25 ans lañu am wala lu yes 25 ans. Ma bëgg wax ak sénégalais touti ci li ma xam man ci PUR. Parce que sénégalais amna ci ño xamné ba légui so waxé pur dañ koy jaawalé ak daïra nam président pur kilifa diiné la am ay daïra yo xamné sénégal yépp xam nañ ko waye le pur est un parti politique et l'un des plus grands partis politiques du Sénégal sama and ak pur ba biñuy commencé and amna lu touti luma xamone ci pur waye ci and bi la découvrir ndekete li sénégal am ci luñu wara gëna mëna ragné ci ay intellectuels ay cadres les mieux formés au sénégal et dans le monde ñi ngi ci bir pur ci suñu and ak pur lañu jang ni xam xam ci politique xarañtef ci politique ak gis gis ci politique bokoy wër ñewal fekk ci wa pur ci suñu and ak pur lañu découvrir ni ñin liñu gëm ñun wa passif te ñi nekk ci yewi askan yeb gëm ko moy ni politique lañ ñu bëggoon gëm lo ni moy politique moy naxaté bolé pur bari la xam nga tay ku dugg ci té ci stade bi bo moy tul nga né est ce que du alé casa mo fi nek ndax couleur yi ñu bok muy le vert et le blanc motax ma bëgg leen wax lenn lu gatt yewi askan wi cheikh ahmed tidiane yum da koy wax tout le temps ne seigne moustapha si neena la ngay di def def len ko sur le terrain mom limuy def mo koy def fi mu ne motax ci zahir comme ci batin xam nañ ni suñu and gi ñu and yewi askan wi and gogu moy soppi senegal ba faw est ce que gëm ngeen lolu est ce que gëm ngeen ni dans 12 mois bu sobe yalla dans 12 mois bu sobe yalla kay jité senegal ak ñi mi andal ñu jité senegal est ce que xam ngeen ni gënul fi xam ngeen ni gënul yewi askan wi inshallah sobe yalla mo xam seigne moustapha si lay tuddu wala ousmane sonko wala khalifa sall wala malik gakou wala dieu fall wala aïda mbodj wala kum mounti don waye dans 12 mois ki ñi tok ne ko monsieur le président gënul fi inshallah motax nak ñoko gëm do ni mëna tok
2025 na xamni xaram kat joy waxu ñu ko deug de bu de ñu ko woon ci ay faucon diko gomlé ni mën na sukkandiku ci armée ak gendarmerie particulièrement ci gendarmerie ak police ak justice pour togal fi au-delà du 25 février nax nañ ko Macky Sall dima ko bëgg wax moy ay mbiram dafa jeex tak bu déggul orof mo wax ko ko ci plan gasi bu déggul plan mo wax ko ko ci français c'est terminé bu déggul français mo wax ko ko ci djola bamban bu déggul djola ñu wax ko ko ci sosé abanta The game is over. Jundi na ay rakam ba pare. Na tak ay bagasam. Ta nak ci may daane le. Macky Sall yag na togn. Ay nit ci rew mi. 12 ans yi mu togn yeb. 12 ans togn la ak lor jom jamburi. 12 ans yi mu togn yeb. 12 ans jay doole la. Ak essayer toroxal nit ñi waye nak amna benn fay bo xamne mang koy wax Sénégal yépp nañ ñu déglu lu am solo la paix et la stabilité dans ce pays moy suñu matière première nous mo jitu pétrole mo jitu gaz mo jitu or mo jitu zircon Macky Sall mo fi nek président bu ñëk créer ay milices ay milice ay samba boy dugal len ñuy jaxassok police yor ay lance grenade yor ay fétal diko tirer ci sénégalais lol kenn duko nangu ci rew mi ñung koy dankafu une dernière fois ne té ay miliceum ndax ku xol li fi dajé xamni bu doon créer ay milice rek yomb nañu lol ta ndaw ñi fi nek ñep dañoo nek sen dik doole entraîné wuñu ba mat liñu leen doyé ko ci joxon gannaay mu dem xexi ne té ay ministreum ndax li xew kérok ci corniche bi ay ministre Macky Sall yor fa ay gras lacrymogène ak ay fétal ba alkat yi ñëmé wuñu leen japp né faaw ñu jël ma duggal ma ñom sen fourgon blondé pour bañ ñoñu tiéré ñu ay fétal lolu gatché Sénégal la té ma ngi dankafu Macky Sall ndax ben bis bu laalé ben ci leader yi fi nek le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Do comme tous les dictateurs yi nga xamné jaar nañ ci mbokk pur rassemblement bi dal na xel waye di doon bu mujjé suñu rassemblement ndax dajé yi ñuy dajé dafa am solo message bu ñuy lancer au monde entier que Macky Sall est politiquement et sociologiquement minorisé dans ce pays suñ fi togon ba 2h du matin kenn du fi jog dem yonam waye mom sa yu dajale ay nitam bala ñom yu jël kaddu nit ñi dem sen yon parce que c'est des full transportés ak ñi ñuy fay ay 2000 francs ak ay 5000 francs ñun bokku ñok ñom ñom bokku ñok ñun motax nak lolu xam nañ ko dama ne kenn do and ak seigne moustapha si ñukoy fay pour mu ñew wuyu ci seigne moustapha si kenn do and ak ousmane sonko ñukoy fay pour mu ñew wuyu ci ousmane sonko xam nañ ni ay militants deug lañu am outé nak ñi ñuy transporter ñuy ñi foy seen xel motax nak fi may daanelé ni dajé bi rafété tay ci geedja way ni mu rafété won kérok ci kër massar ni mu na doon rafété kérok mbacké ñu tiit ba interdire ko yewi askan wi dina japp dat fan yi bugu ñu méga meeting dé giga meeting lañu bëgg giga meeting lañu bëgg ndax xam ngeen ni capacité bi pure am pastef am ko taxaw am ko kéré rek kenen am ko amul fenn fu ñu mëna contenir fi ci Sénégal waye dañoo bëgg rassemblement bo xamné
100,000 Sénégalais nañ fa dajé ba Macky Sall xamni xajuñu ci mom ba Macky Sall xamni duñu moromam ba Macky Sall xamni jéxal na ci réew mi ba Macky Sall xamni bis bu ñu joggé dox jëm palé dara mënu ko sauver du police du gendarmerie du armée je vous remercie assalamu alaykum.